jërëjëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp suñu chaîne bi di BDO TV laata loolu kuy kat ci page bi ñoo ngi lay wax nga abonné tey bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugalati rek nga di ko jot directement doo am benn retardement di like vidéo bi te ndax lu am njëriñ la ci vidéo bi da koy tax YouTube it di ko mën a yëkkati ca kaw a kaw ngir ñu bëri di gën a mën a jot ci vidéo bi di bàyyi seen i commentaire it di wax seen i xalaat ci ni nga xam ne noonu la ñuy joxe xibaar yi ba ñuy gën a xam rek naka la ñuy doxalee mbir mi fan la ñuy gën a mën a teg suñu tànk ndax li ñu def yi yëpp yéen rek yéen a tax ñu koy def tey ñu door xibaar yi door kook wàllum politique yi ba tey rek ni ki conférence de leader bi nga xam ne Yewwi ñu ngi ko doon amal démb seen leader yëpp teewoon ci ku ci mel ni Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ak mboolem leader yu Yewwi ñoo ngi daju woon démb ngir amal li nga xam ne moo di conférence de presse doon jàkkaarloog presse internationale beeg national bi yëpp ngir yëkkati seen kàddu jëmee ko ci askan wi ak souligner li nga xam ne it moo di jaay doole gi ci réew mi ak it bëgg a jëmmal ab manifeste boo xam ne jàpp nañu date ba ci la nga xam ne moo di 14 mars bu ñu jublu ni fukki fan ak ñeent ci weer wu ñu nekk ni muy de weeru mars la ñu jàpp boobule mitin ñu ngi ko bëgg a amalee foofa ca Dakar déposé nañ ci ay terrain yu bëree bëri nga xam ne ñu ngi ko bëgg a amalee fële ca terrain xaar yàlla déposé nañu ñaari déposé yoo xam ne ci jëmee ko ci ñaari terrain yi nga xam ne fa lañ bëgg a amalee mbir moomule li ko waral lu dut bëri na bu ñu déposé ñu leen ay chantier lañ fay taxawal ay chantier foo war a daw ba mujjee gàntal seenub meeting yooyu moo tax déposé nañu ci ñaari terrain yoo xam ne nekk nañ foofa ca Dakar benn ba di xaar yàlla terrain xaar yàlla doon face ak Walfadjri beneen bi di terrain ak bees nekk fële ca Parcelles déposé nañ ci ñaari terrain yu yëpp ngir waa defee fa meeting mi ngir bañ ñu dakkal ko ci lu dut dem sëpp fa ay ndaraan na dafa am chantier yu fay daw moo tax it ñu arrêté meeting moomule moo tax waa Yewwi ñoom it góorgóorlu nañ di waajal bu baax a baax it ngir déposé ci ñaari terrain yi ndax jàpp nañ ne jamono yi ñu toll nii ñaari terrain yooyu amul benn chantier bu fa war a daw ba déposé nañu ci ñaari terrain yooyu yëpp le ngir bu ci jàppale rek ñu daal di fa amal meeting bi yëpp ñoo ngi ci woo mboolem Sénégal yi citoyen yi yëpp ñu ngi leen ci woo beneen meeting ba it nga xam ne le 15 mars la dénoncé nañ ko nga xam ne tous les départements yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp lañ koy amalee boobu moom réew mi wërngal këpp la ñu bëgg mu dàcc Ousmane Sonko leader Pastef bii de di maire opposition bi mu nga cay wax ay kàddu yu rëy a rëy ndax nee na manifestation boobule buñ leen ci joxe autorisation que buñ leen ci joxul autorisation nañ ko def ndax moom bu jëli daam sax nañ ko jëli moom mii di Ousmane Sonko ndax na jàpp ne ne justice bi dañuy def lu leen neex rek lu neex Macky Sall rek lañ leen dogal di defee ak nu mu leen neexee di xoqatal askan wi li nga xam ne moo di manifester bopp li ko tax a jóg bokk na ci dénoncé ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp te teguñ ko ci benn yoon ñoom ñi nga xam ne ñoo di leader yi Pastef yooyu yëpp jóg nañ taxaw di ci woo askan wi yëpp ngir ñu ñëw xeex li nga xam ne moo di ñi nga xam ne ñu ngi leen di tëj te teguñ ko ci benn yoon beneen bayit nga xam ne moo di ñaareelu ponk ci manifestation boobu mooy justice bi nga xam ne gouvernement bi ñu ngi ko utiliser ak nu mu leen neexee Ousmane Sonko it wax na ci nee na dinañ ko dénoncer ngir justice bi mën a libre moom boppam di jël ay décision yu boppam di atte li nga xam ne moo di yoon te bañ di def samba ak paate maanaam jël dëgg jox ko la neex ka ca des nga niwal ko doole ñoom it nee nañu danañu dénoncer loolu ci meeting boobule ñoom ñi nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye beneen xibaar nga ni jógee ci liste bii di Ousmane Tounkara ndax nee na doomu Macky Sall bii di Amadou Sall mu ngi ànd ak ki nga xam ne moo di mbërum jàmba gën mii di Siteu ak Sarko ngir ñuy wër di recruter ay nervi jëmee ko ci manifestation yooyu le ngir maanaam jàmbaarloo ko askan wi ki xamle loolu di activiste bii di Ousmane Tounkara moo ko xamle nee na Siteu mi ngeen gën a xam ak ki nga xam ne moo di Sarko ñu ngay wër di recruter ay nervi
interview ànd ko ki nga xam ne moo di doomu Macky Sall bii di Amadou Sall foofu la xibaar yi buuree ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ngeen di woy di abonné ci chaîne bi di partager vidéo yi di ko like fii ci BDO TV ci leen di joxe ay xibaar yu tàng jiir wér te wóor abonné leen ci chaîne bi ba beneen yoon incha allah.